bok ñu sétan jëgëlën jëf ciane bi ak ko lu tim ñu fassiyene ñew gi yeen ci xibaar yi di ko doorek li ci gëna ajitu rew bu mauritanie mohammed cheikhul ghazwani dal dina xamlé né amna nak ap yene gëna p yokku dimbalante mauritanie dimbalante digënté mauritanie ak rwanda waye sax yenen rew yu afriki mauritanie don nañu ñaawlu li nga xamanteni nak mom lañu duppé kon taal bi nga xamanteni nak mom la kenn ci doomanu ko rew bu suède dal di taal nak terep alcorane bi lol nak mu di lu metti di ci lol ba sax ni ñaawlu ni mu mel ba tax dañu gi sakku ci kurel yu magi ci aduna bu wërgal kep ñu dakkal di ñu mel mu baña amati lu tollu ci juroom ñenti dooma adam yo xamanteni nak ñoo bokku benn kër ñoom nak jamono ji ñinga ta l'hôpital ginnaw bi ñu amé ab jafé jafé wër gi ram bo xamanteni nak xamné nañu mi ngi tukké ci ab lek bo xamanteni nak dañ ko lek xamnañu nak dafa xamné nañu né lek bobu nak dafa rax ba taxna jamono ji ñingi saytu liko waral mbokk yi jël lañ jëf ginnaw bu leen ñu ba nopi di leen ndokkel itam ci jullik tabaski bi di len balaq di len balu aq di len ñaanal ñu fekke ko ay deewon yu bari dañ koy doxé rek ak ki nga xamanteni nak moy jitu rew bi mohammed cheikhul ghazwani xamle na né amna piyene bu leer ngir gëna yokku li nga xamné moy dimbalante ak lekkolo ci digëntem ak rew rwanda way itam ci digënté rew afrique yépp ngir rek ñu gëna mëna jëflante ci ay fan yu bari lool nak mi ngi ko léralé ci abataxal bo xamanteni nak mom la yonné natangom bu Rwanda ak bu Congo démocratique ak Burundi mom jitu rew mi di ci deugal né nak amna yéene bu baax ngir ñu gëna yokku jëflante digënté Mauritanie ak rew yu nga xamanteni nak tuddu na leen ci bataxal bi jëruju ñi dé ko lupp bitim rew ñom dal dinañu si wala bataxal ñom it di ci ñaawlu li nga xamné mom nañu duppé ap jëy jo xamanté nak mom la kenn ci doomanu ko rew bu Soudan bu Suède dal di amal lak nak ap téré ap alcorane waye tek ci xoti ko ci ben ap juma ju nekk ci Stockholm ci central ci rew Suède ci bës bu jëkk bi ci bësuk julliki jullik tabaski bi ci bës bu jëkk bi la ko def loolu nak mu di ab mbir mu nga xamanteni nak japp nañ ni ab mbir mu ñaaw la te ñi ngi ñaan kureli aduna bi wërngal kep ñu taxaw ñaawlu liñ mel ngir lu mel ni baña amati ndax nak bu fekke lu mel ni day am da fay jubal pexek ñi nga xamanteni nak seen pexé du lenn lu dul salfañe di nek l'islam té lolu japp nañ ni dina doon lu yé fitna ndax julit ñi nak duñu nangu ben yoon ñuy tilimal li nga xamanteni nak moy senep cieslay mudi alcorane wala sen pass pass alors nak ñu ngi sakku ci aduna bi wërgal kep ñu taxaw tém wax ci ngir lu melni baña amati ñoom nak Mauritanie xam leen ñun ñoom dañuy wëyel di tënku rek ci nga xamne moom lañu duppé jikko yi jéggalanté ak andando dundu nam wuté ak ciosan ak xéet yi nga xamne nak mo am ci aduna bi lepp nak duté dinañu fexé ba andando dundu tibé ko rek ci cieslay l'islam mu di rek jéggalanté ak balonté lool nak japp nañ ni moy cieslay l'islam ñu déssanti batay ci xew xew bobu lé parti tawassul bu fété ci kujji gi ñomit déssu ñu ginnaw ci siwul ap bataxal ngir ñaawlu niñ mel xamlé nak né xoti bobu nga xamanté nak kon waajo ju ñu xoti nako ba paré tek ci tal téréb alcorane bi dafa doon lo xamanté ni lu ñaaw la té mi ngi ko amal nak ci ndimbalu gouvernement bu rew Suède té lolu nak japp nañ ni du lu war ba taxna ñi ngi ñaan mbolam rew yi julit yi yi magi ak rew aduna bi ñu taxaw tém fexé ba gërëp magal térép yalla bi ñu bañ lank ba teud naaj li nga xamanteni nak mom lañuy def ci térép yalla bi nonu nak ñi ngi sakku ci rew yi julit yi ñu taxaw bañ lu ñu mel
fexé tam ba taxaw ci kanamu kurel yi nga xamanteni nak ñoy dolel ñu melni ñuy amal liggéey yu ñaaw yi di ci togn julit ñi waye itam di ci xoxatal seen pass pass lolu ñu japp ni nak war nañu taxaw nak xex ko ndax tirab alquran nak bokku na ci gëna tedd ci di nek l'islam ci nonu mbotay bi nga xamanteni nak mo ëmb atekat yi nek ci réew mi ñomit ñaawlu nañu ni mel xamle ne nak kiko amal nak ap nit la bo xamanteni boddi kat la ndax xamle nañu taal tirab alquran ci anam bu melni lu doy war la waye ñi ci ñaawlu itam kon ndimbal wala sax waaw ndimbal bi nga xamanteni nak amna ko ci gouvernement bu Suède nam police bu Suède bañ nako taxul ba tay mom ci bopom amal na liñ mel lolou nak mu di lu ñaaw lo xamanteni nak ñom syndicat bi ëmb atekatik réew mi ñi ngi ke sakku ci yeneen syndicat yi nga xamne mo ëmb atekati ci réew yi juliti ñom ñop ñu andundo taxaw tém bañ kon xoxata li nga xamanteni nak ñi ngi koy def ci kaw julit ñi ñu daldi dem ci leneen ci xibaar ñew ci kurel gi nga xamanteni nak ñom ñoy amal li ñuy wax jongante yi ci réew mi xamle nañu ne daldi nañu dakk jongante bi nga xamanteni nak moom lañu ron amal mu ñeel école nationale de l'administration bu réew mi jongante bi nga xamanteni nak moy jongante écrit bi waro nañ ko amal ci digënté fuk ak juroom ñaarelu fan ci wér wi ci wéru ko juillet bi ñu jëm jamono ji fassiyene nañ ko amal ngeen balma ci juroom fassiyene nañ ko amal ci bësuk fuk ak juroom ñaarelu fan ci wéru juillet bi ñu jëm ginaaw biñ ko jappé won ci bësuk juroom ñettelu fan ci wér wi lolu nak ñuy léral né nak liko waral bokk na ci kon waccayu ko julik tabaski bi motax jamono ji ñu daldi daqat kon concours bobule ba ci fuk ak juroom ñaarelu fan ci Europe juillet bi ñu jëm ñu fatte nako ci lu ëpp ci juroom fukik junni ndongo nak jamono ji ñoo fasiyene kon jongante ci jongante bobu ñu jéxlé xibaar yi ak niñ ko jujjé won ci bop xibaar yi kër gi nga xamanté nak ñoy kër gi topato lepp lu jëm ci walu pur gi ram fa nak ci diwan bu Hawdu Sharqi ñom xamlé nañu né amna lu toll ci juroom ñeen fukki ke doomu adama yo xamanté nak ño bokku ben kër bokk na ci ñent ño xamanteni nak ay ndaw lañu jamono ji ñinga ci l'hôpital ginaaw bi ñu amé ab jafé jafé pur gëram ci ab lek bo xamanteni nak dañ ko lek nenañu lek ba nak dafa rax motax mu dal leen indil ay jafé jafé wër gëram fofu le waye ginaaw ceytu yi nga xamanteni nak jot nañ ko def ñom wa kër gi ñu dénk wal wër gëram fofu le ci diwan bu Hawdu Sharqi xamle nañu ene li waral kon sen wop nak nenañu dañu jëfëndiko ap yap bu bon mom nak dañu lek motax ñu am mu indi len jafé jafé yoy le tax nak ñu daldi siwul ab bataxal di ci artu domanik rew yépp ñu bayyi xel bu baaxa baaxa ci li nga xamanté nak mom lañuy jëfëndiko rawatina ci jamono tabaski mbokk yi sétane jeul na jëf li leen doon ci xibaax waye la tan yëkëti jotaay bu dina leen fatali gënal fa ci bop xibaar jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikh Oul Ghazouani dal dina xamlé né amna pi yéné bu lèr ngir gëna yaatal jëflantém ak rew Rwanda ak yeneen ik rew yu Afrique lool nak dal dina ko bind ci ab bataxal siwol ko réew bu Mauritanie bokk na ci kër jëruñu ñu dénk walu bitim réew waaye ay parti politique itam ak ak yeneen i kuréel doon nañu ñaawlu kon taal bi nga xamante nak kenn ci doomal réew yu Suède taal naka tirab alquran bi
lolu nak ñu japp ni def ci xoxotan pass passu julit ni lu tollu ci juroom ñenti ke doom adam nga xamna bokku ben keur ñom nak jamulu ji ñinga ci l'hôpital fele nak ci xawdu sharqi ginaaw ap lek bo xamne nak dañu ko jëfëndiko ñu wax ni ap yap la bu bon la motax mu indi len ay jafé jafé geram tax nak keur jëwruñ ji ñu denk walu keur geram di artu askan wi ñu bayyi xel ci nu ñu mel mbokk yi ñu doon sétane fi ni yema gën ci xibaar yi fatale len ne len bon nga sétanat xibaar yi ak yeneen ñu sub ngeen duggé ci ci pang Facebook bi ngeen faral di jann ak mom ci akram ñaan len jam diko sakku ci di len jox dig dajé ba ci lenen ci ay xibaar.